xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd gi ak ñun ci chaîne bii di Buzz 221 HD comme ni ko Seneweb waxee animateur bu TFM bi di Pape Cheikh Diallo daan nañ ko jëlee woon sudi ci prison bu Rebeuss gi dar ko yóbbu ci kanamu juge d'instruction du premier cabinet du tribunal de Pikine Guédiawaye. Libération bi confirmé information bi ci édition bu vendredi 19 juin mi nga xam ne ni animateur bi ci boobu nag daal digluwuñ ko ci li nga xam ni moo di fond dossier bi contrairement à ses co-inculpés qui défilant devant le magistrat instructeur depuis plusieurs semaines. bu ñu sukkandikoo ci seen ay information nag ñi nga xam ne ni il était question d'une expertise médicale globale de Pape Cheikh Diallo maanaam kon ab expertise médicale globale lañ doon amal ci li nga xam ne moo di Pape Cheikh Diallo. magistrat instructeur bi ci boobu nag moom mii moo ko ordonné woon souligner le journal la même source di ajouté que nag daal des informations rapportées au juge tendaient à faire croire que l'animateur ci boppam dafa rankoon ni du soumettre à une allégation que Pape Cheikh Diallo a formellement démenti, assurant au passage selon le quotidien d'information qu'il se porte bien, je me porte bien, maa ngi sant maa ngi ko nag daal muy xam ne ni dala dëru ko mi ngi sant bu baax a baax. Népal ab Sénégalais lañ fa teg loxo ginnaaw bi nga xamee ne fekk nañ mu yor 76 capsules de cocaïne moom mii mu amoon rendez-vous ak ñaari indien 3 ressortissants étrangers ont été arrêtés à Katmandou, capitale du Népal, pour trafic international de drogue bu ñu sukkandiku ci Les Échos mi nga xam ni moom moo joxee boobu lépp information. Suspect bi nag daal di ab Sénégalais de 43 ans Amadou S lay wuyoo loolu mooy turam daan nañ koy arrêté dans un hôtel de Tamel au quartier touristique. Il est arrivé dans le pays en provenance d'Éthiopie à bord d'un vol de Qatar Airways moom mii nag daal placé nañ ko sous surveillance en raison de son comportement jugé suspect maanaam bi mu duggee rek kon ci lañ ko commencé di bàyyi xel bu ñu sukkandikoo ci Les Échos ba tey moom Amadou S mii nag daan nañ ko arrêté en possession de 16 capsules de cocaïne yoo xam ne daan na koy avalé woon maanaam daf ko wan noonu. Des examens médicaux lañu daal di def mu daal di révéler la présence d'autres capsules dans son appareil digestif pour suivre le journal hospitalisé. Elle a suivi une intervention permettant l'extraction de 60 capsules supplémentaires au total 76 capsules contenant environ 1,5 kg de cocaïne la ñu récupéré par les autorités. Le quotidien d'information di xam ne nag daal Sénégal bi de boobu nag daal nañ koy arrêté en même temps que 2 indiens ñoom ñaar ñii ñoo ñëwoon nag ci New Delhi wala boobu ñu jógee ca New Delhi ngir récupérer drogue bi nga xam ni moom la Sénégalais bi doon transporté. Les suspects nag jamono jii daan nañuy kon tijji ab enquête ñoom ngir trafic des stupéfiants en vertu de la législation népalaise sur les roues conclut Les Échos. di ñaan ngeen abonné activé cloche notification bi te aimé vidéo bi jërë ngeen jëf.